exactement ndax dafa nekk façon ba moo diiroon wala comme ni nga ko waxee nii pilule ba moo réer seen yaram wala exactement. non même jigéen mën na bañ a jël pilule boobu jël ay comprimé mais boobaa itam bu ko arrêté foofu day dem fañ ko defalee wala ca jigéen ñi def loolu gynéco bi mu dox ko lu ko dindi. comprendre nga. su fekkee nag dem nañ ba ñu dindi ko ba ne carrément dañ na sa deret maa nekkatu sa deret. boobaa na fexe ba ut kafu Mariam di ko togg di naan lu gaaw la ci jigéen bu taxaw mu dindi ko. maanaam kafu Mariam. mu ne fleur Mariam. ok. lu mel ni huile xaba sawda nit ki jigéen bi boole ko ak meew moom itam di ko naan loolu itam lu gaaw ci dindi jigéen bu taxaw la comprendre nga. même ba ci ndiir jël